bu leen fàtte abonné te activé cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi. bismillah barke borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu ak di leen baal ak ñaan suñu borom boo leen jégal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg loolu te ànd ak wér. ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci yóbbalu gàmm. yóbbal bi dafay wax ne bëggug Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi maa ngi giñ ci yàlla ne bëgg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp naa ko, yàlla na ko yàlla dolli xéewal ya gën. maa ngi giñ ci yàlla ne bëgg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp naa ko, yàlla na ko yàlla dolli xéewal ya gën. yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf. bu leen fàtte abonné te activé cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi.